Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Bonsoir chers internautes di leen wax daleen ak jàmm ci suñu nouveau concept People Buzz. People Buzz di suñu concept bu bees suñu war a waxtaanee ci actualité tey nag ñu dalal suñu chroniqueur vous le savez bel et bien Manoumbe Xaban Sow Manoumbe ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax Thiam di la nuyu di nuyu les amis internautes yi nga xamante ne ñu ngi seetaan ci àdduna bi wërngal këpp ci seen site bii di Baolcom saa su ne rek di am mbégte di bokk ak yow tey émission bi ñu jagleel auditeurs yi di ko jagleel aussi suñu téléspectateur mboolem internet rek di People Buzz. Manoumbe Xaban Sow dañ ne People Buzz actualité li xew ci jamono ji surtout le cas de Ndaxte qui fait la une ci réseaux sociaux yi cas boobu nag yaakaar naa ni partout moom la ñu waxtaanee mais ban lan nga ni mën a wax ci boobile cas le cas de Ndaxte. waaw effectivement l'histoire se répète parce que Sénégal au début déggoon nañ fi le cas de Ibou Touré et Adja Diallo mu mujjee woon ci benn violence moom moo leen séparé ba léegi. après loolu aussi dégg nañ fi kaaw Mia Guissé avec son mari moom moo ko séparé maintenant nag les deux cas qui font trop parler moom mooy diggante Ndaxte ak Mario Mbaye aussi Dieyla ak Yaas mu doon ñaari cas yoo xamante ne yu bëri na version yi ci am nit ñaa ngi ciy wax. Effectivement, ça fera l'occasion que ñu wax ci version yi ci am d'abord c'est le cas de Ndaxte génn na wax na coow li mu doon wax attiré na attention sénégalais yi ñu bëri yërëm nañ ko ci évidemment mais am na lu làqatu ci biir histoire bi yoo xamante ne ça fera l'occasion que ñu wax ko suñu ay nit ñi ñuy seetaan ci bërëb yi saa su ne di fàttali rek tout a commencé ci prank boo xamante ne Mahfouz defoon nañ ko ba mu nekk ay caméra cassé ginnaaw bi ñu ko defalee moom Ndaxte mu jàppante ci woon ak jëkkër ji ba saaga woon ci sax mu amoon coow lu bëri donc ça a créé beaucoup de polémique ci la moo tax muy saaga jëkkëram pourquoi bon nit ñi waxoon nañ ci bëree bëri après jàmm dikkaat na seen biir bon bañ tas boobaak léegi il y a de cela 5 mois bi ñu tasee nag ba dellu si Ndaxte période bi muy waajal di génne benn clipam ci la amee benn émission muy confession boobu ñuy def xamante ne moom moo gën a relancer affaire yi bi mu ko relancer nag yërmande sénégalais yi dugg nañ ci événement bi ñii nee nañ jëkkëram di Mario Mbaye daf ko doon torturer ba tax na fi mu ne nii sëy yu bëri sax yëngu nañ ci parce que am na ñu bëri ñu ngi tàmbalee di gaaruwaale seen jëkkër am na si ñoo xamante ne ñi ngi tendance di def ay statut di publier di xas góor ñi di saaga góor ñi donc bëri na yu ci am moo tax ça fera l'occasion aussi ñu wax ci li waral histoire bi parce que boo xoolee ci biir interview boobu ci lañ koy commencé moom Ndaxte en personne wax na ne bi mu nekkee xale dafa terrible woon donc jigéen bu nangoo dem man terrible naa ñu defal la prank nga saaga sa jëkkër directement donc ça veut dire que ne war na tax nit ñi tey ci histoire bi donc bi mu waxee loolu wax na aussi ne dañ ko doon torturer wax na aussi que ne jëkkër ji dóor na ko ba maas ko ay matraque ba taxoon mu am ñaari avortement donc yooyu yëpp bi mu ko waxee jëkkëram Mario en personne génnul wax si mais sa famille la famille de Mario Mbaye génn nañ wax si ku ci mel ne benn tantam ji nag souligné na benn affaire boo xamante ne peut-être raw na sénégalais yu bëri mu di le cas de Ndaxte bi mu gënee nekk xale bokk na ci ay problèmes yoo xam ne dund na ko parce que yaayam dafa yaru ko donc tantam moom moo ko yar ci moom la nekkoon donc manquement boobu mu amoon ci amour maternel boobu tax na mu am ay jikko yu nekk ci moom yoo xamante ne mënuñu ko woowee jikko yu rafet des fois day am ay comportement yoo xamante ne voilà day xaw a bizarre day xaw a doy waar donc le frère aussi de Mario génn na expliquer nee na li Ndaxte wax mu di courant bi ñu ko doon maas muy dóori c'est pas avéré donc ku ci nekk génn na pour défendre ay camp am le cas de Mario wax nañ côté Ndaxte aussi sa sœur benn sœuram génn na aussi wax na ci cas bi effectivement dafa encouragé waaye aussi dafa dëggal wax yi nga xamante ne moom la Ndaxte wax mu nekk ci problème boobu maintenant li gën a jur problème bi nag gën a indi bruit mooy dañoo nemmeeku temps yi passé Mia Guissé bi mu amee problème Mia Guissé récemment mu doon problème boo xamante ne aussi ça fait beaucoup parler muy tasu groupement bo donc biñu amee problème noonu génn na wax na aussi
ba tax ñu bëri mere woon jëkkër ji si la lancé benn clipam clip boobu mu def benn boom def challenge waaw ci def ay challenge yu bëri ci internet bi maintenant aussi ouais. donc mu lancé ko ba tey mu amaal beneen ampleur mi ngi def ay tournées au niveau international donc style bi aussi changé na parce que Mia Guissé bu bëri bu nit ñi xamoon ci bu njëkk doon ko xam ne port vestimentaire am dafa xawoon a yiw mais maintenant tàmbale am na benn petit vulgarité boo xamante ne am na ci façon bi muy solo donc loolu aussi joué na ci li tax ñu bëri jàpp ne ndaxte daf koy copier moo tax mu génn di jéebaane jëkkëram maintenant li ko gën a waral nag mooy boo gisee clip bu ndaxte bu bees bi nga xamante ne génn na ko boo xoolee ni mu doon solo ci clip bi am na ay parties yoo xamante ne ci yaramam yëpp dañoo génn donc parties yooyu noonu ñu bëri dañoo jàpp ne peut-être Mia Guissé moo ko influencé mën na koo influencé nag mën na ci am donc mën na bañ a am mais peut-être tombé moo waral ay gaaf parce que kële génn na xas na jëkkër ji bon am na gañe na yërmande sénégalais yi donc am na benn turaat bu mu am xam nga commencé na waat siwaat peut-être que kii ñu bëri jàpp nañ ne Mia Guissé moom moo ko dooleel ci côté boobu li gën a ñaaw nag ci xel Mia génn na sax di ko soutenir voilà c'est ça li gën a ñaaw ci xel nit ñi mooy loolu Mia génn na di ko apporter soutien maanaam mi ngi mel ne ñu lay jiiñ dara ba pare fekk la si maintenant donc problème la boo xamante ne tey mënuñoo situer dëggantaan responsabilité pour xam ndax Mario mais la faute à qui est-ce que du góor ñi aussi ñoo sikk donc faute bi moom fu muy commencé mooy c'est avec la dame parce que mënoo am jëkkër ñi lay defar prank ak bu mu mën di mel waroo saaga sa jëkkër non loolu mooy primo ci respect d'accord maintenant secondo mooy yow même loo am problème ak sa jëkkër waxoo dara donc il a fallu mu xaar 5 mois ba affaire yi calme en même temps muy lancé waale benn projet clip donc nga am benn émission pour jéebaane sa jëkkër loolu aussi donc duñ ko mën a nangul bien vrai que ne violence basée sur le genre duñ ko encouragé buy dóor ay jigéen ak yooyu doo ko encouragé mais li ci ñuul mooy période bi mu ko waxee ak geste bi ak façon bi ak prank bi amoon donc loolu moo tax tey mënoo wax ne dëggantaan Mario def na ko lii wala lee donc doo ci am benn preuve bien que ñuy wax naan dóor na ko maas na ko ba léegi kenn génneegu ci preuve boo xamante ne mën na justifier wax ouais surtout loolu mais aussi comme par exemple est-ce que li nga xam ne moo di Mia Guissé après divorce bi ampleur bi mu amoon ak ni mu ci amee avantage ci côté célébrité est-ce que jàppul ni moom mën na ko cee am fi mu ne nii effectivement li ma la wax rek mooy gis nga sénégalais dañoo gaaw a yërëm nit surtout donc yërmande boobu noonu ut na ko mais am na ko li ko wutalee dëggantaan ak côté Mia Guissé mooy Mia bi mu commencé sénégalais yëpp dañoo rangé wu ci côté surtout boo seetloo sénégalais yëpp dañoo rangé wu ci côté Mia Guissé donc ce qui n'est pas le cas avec Ndaté parce que li gën a ñaawal affaire yi wax naa wax léegi mooy prank bi ñu ko doon defal surtout mu saaga jëkkëram publiquement donc aussi similitude yi nga xamante ne am na ci action bi diggante ni Mia Guissé doon doxee ak moom ni mu doon doxee ci émission bi donc peut-être que ne am na tuuti coow nag parce que boo xoolee clipam bi mu tourné nit ñi ngi jéem a dem di ko lire di def ay découverte mais taxul ba léegi moom ampleur bële parce que affaire yi idée yi dafa sendewu en deux groupes tey am na ñoo xamante ne côté Mario lañ far génn nañ def sorti wax aussi parce que nee nañ warul saaga jëkkëram warul jéebaane jëkkëram am na ñoo xamante ne côté am la ñu far muy la majeure partie jigéen ñi ñi ngi xas góor ñi dinañ yëq lu nekk mais de toute façon mais est-ce que jarutoon aussi moom Mario daal di génn comme ni ko ndaxte defee parce que gis nañ à chaque fois ñoom jigéen ñi ñooy génn daal di wax yoo xam ne mën nañ ne du tegu fenn sax nit ñi di ko juger mais est-ce que du jaar parfois ñoom góor ñi daal di génn daal di wax le problème non man su ma ko doon conseiller moom Mario du ma ko wax pour mu génn wax parce que jigéen bu la accusé boo génnee publiquement di wax moom day génn di wax boobaa du doon wax boo xamante ne da ngay indi ay éclaircissement pour nit ñi gëm la mais teesante lay indi waaw da ngay wax sànni mu wax delloo la nga wax sànni même bu fekkee da nga am dëgg sax en tant que góor ci yenn débat yooyu noonu góor moomut loolu sax voilà mënoo ci am ndam moo tax man du ma ko conseiller à ce que mu def loolu mais nag chaque jour si histoire yi nii bu amee buñ demalee tuuti rek liñ naan justice dafay am
parce que tey dégg nga ay imam yoo xamante ne ñi ngi génn ñi ngi wax ne peut-être daam bi ni mu war a waxeewul noonu ni mu accuser jëkkëram c'est pas normal comportement yi mu amoon bi mu nekkee xale ah ñi ngi koy commencé di ko génn yenn jikko yu doy waar yi aussi ñu ngi koy génn maintenant cela veut dire que kooku du sëykat voilà plus ñuy dem rek temps bi dafay atte quoi moo tax su ma ko doon conseil comme nii la rek da ngay bàyyi appréciation sénégalais yi ku ci nekk xool analyser boppam wax xalaatam li mu gis waaw c'était le cas de Ndaxte mais aussi gisaan nañ ci beneen cas mu di kaawu Dieyla moom aussi xaw na leerul suñuy noppi tuuti boobu cas de Dieyla voilà le cas de Dieyla moom c'est un peu différent que kaawu Ndaxte pourquoi parce que Dieyla amoon na problème ak jëkkëram Yaas Dieyla ñëpp xam nañ ko seen petit gallé boo xoolee ci même groupe bi la waaye ay ñoom Dieyla ay ñoom Ndaxte ay ñoom Maam Jaara voilà ñoom ñëpp ci groupe seen petit gallé bi la donc moom amoon na cas boobu mais li indi problème bi mooy jiboo woon na ak jëkkër yi maanaam comme ni muy amee avec les couples yoo xamante ne dafay am da ngeen di coow après ngeen ñëw jiboo voilà ñoom coow nañ jiboo nañ mais malheureusement moment bi ñuy coow dafa fekkoon benn jigéen boo xam ne mi ngi woon ci seen kër seen appartement ñoom ñoo ko logé ñoom bi ñu ko logé nag coow bi da ko fee fekk moom mu doon enregistré problème bi am ci diggante Yaas ak Dieyla maintenant après loolu nekkaan na ci kër gi dencaat na audio yi léegi bi mu amee problème moom daam boobu noonu ak Yaas ak Dieyla couple bi bañ génne ko appartement bi ci la mer bi mu meree nag ci la publier audio boobu nga xamante ne xuloo la woon bu yàgg donc peut-être que nag coow li am na bon nit ñi dañ ciy profité après génnewaat ay histoire yu yàgg mais ñoom ñaar xuloo woon nañ jubóowaat nañ mais lii lu tax mu génn mooy daam boobu enregistré woon conversation yooyu mu di xuloo yu xawoon na tàng nag waaw moom moo ko publier pour vengeance mais c'était tout quoi mais je pense que histoire boobu noonu jàll na moom ak jëkkëram fi mu nekk nii ñu ngi ci jàmm ak salaam waaw lii lañ leen indiloon tey suñu nouveau concept di people buzz xam naa dama lay bàyyi nga tàggatoo Mandoumbé di suñu nouveau recrue di un bon chroniqueur nekk aussi un journaliste nekk un présentateur di def voix off nekk vraiment une personne boo xam ne il est complet Mandoumbé dañ lay bàyyi nga daal di nuyu sa mbokki internet waaw di nuyu ñëpp rek di leen jox rendez-vous à chaque fois ñu abonné wu en masse di partager information yi parce que fii ci Baolcom lépp rek lu am muy information people actualité buzz fait divers lépp lu leen jaaxal coow li bëri ci internet bi ñii naan lii la ñii naan lee la fii lañ leen koy indi leen détaillé leen ko wax leen origine problème bi fan la toll ak situation yi fu mu am donc information juste lay doon réel boo xamante ne du am nii la wala nii moo tax abonnez-vous partagez maximum ñu leen jox rendez-vous ci yeneen point d'actualité yoo xamante ne mi ngi secouer la toile. Merci beaucoup Mandoumbé Xaban Sow suñu nouveau concept la woon di people buzz mu àndoon ci ak Mandoumbé Xaban Sow fii ci Pencum Ndox di leen jox benn rendez-vous di nuyu sama réalisateur Kagou ak Bayda Do Wàcc sama cameraman fii ci Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.